mooy muurum koor. ki woor ba koor gi jeex kooku yàlla farataal na ci moom wala ba sunnaal nañ ci moom mu génne muurum koor mu nekk nag ab sarax jëm ci way néew ju doole yi mu génneel ko boppam waaye tamit war koo génneel képp koo xamante ni ak dundam ci yow la aju danga ko war a génn. waaw kon nit ki ci lan la koy génne mooy day xool lam daan dunde li ëpp sa lam daan dunde amu doomu aadama day dunde lépp. waaw doomu aadama day dunde mburu, doomu aadama day dunde ceeb, doomu aadama sax day dunde fruit waaye day xool la ëpp sa lam daan dunde ñu ni kon nit ki kat li ëpp si lu muy dunde ceeb la ndax bis bu nekk dina ko lekk ñu ni kon na ko génnee si ceeb. boo demee si ñi nga xamante ni li ëpp sa la ñuy dunde dugub la ñoom dugub lañ koy génne. nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluh بلغ الرسالة وعد الأمانة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. أيها المسلمون اعلموا أن يوم الفطر من شعائر الدين الإسلام العظيم. قال الله تعالى في بيان مقصد فريدة صيام رمضان يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وعن أنس قال قدم نبي صلى الله عليه وسلم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما فقال ما هذان يومان قالوا كنا نلعب فيهما في الجاهلية. قال النبي صلى الله عليه وسلم قد أبدلكم الله بهما خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر. ومن أجل تحقيق مقصد العيد شرع الله في عيد الفطر فريدة وسننا لا يسع لمسلم الجهل عنها. ومن ذلك التكبير من ليلة العيد إلى حضور الإمام. قال الله تعالى ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi ñu bokkal yàlla ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala di julli si yonentem bi Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. sunu borom mi nga xamante ni moo ñu xéewal wàccee suñun weeru koor moo waxoon ne shahru ramadan allazi unzila mu wàccee si ñun weeru koor waaye mu nekk xéewal ci ay jaamam mu nekk tamit xéewal si ku ko yàlla man loo woon nga woor ko ba di ko jeexal. kon jaam bi yàlla may loolu war na sant yàlla si xéewal goog ko yàlla defal. xéewal la gu rëy rëy nga fekke weeru koor
yemoo si fekke gi yàlla may la kàttan nga woor ko bañ naan yaa ngi koy jeexal, jaam boobu war na delloo yàlla njukkal. ndax am na ñu ko fekk woon daaw fekke wuñ ko, am na ñu ko fekkee rek amuñu kàttanu man koo woor. kon bu la yàlla mayee loolu war nga sant yàlla. waaye wa xalilun min ibadiya shakur, yàlla ne bari na samay jaam ñoo xamante ni xéewal yu bari dañ ko dul gis bay sant, duñu jàpp ni sax xéewal la. bari na lu ñu yàlla defal mu nekk xéewal gu rëy, yàlla tudde ko xéewal ci alquran, waaye jaam bi day jàpp ni lii du xéewal. xoola tey bi gën a ndaw yàlla ne ne alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayni, yàlla ne ne xoolal xéewal gi ma la defal, ñaari bët, ñaari bakken, ngay dégg di gis. doomu aadama yu bari yàlla nee na jàpp lu ñu loolu xéewal la, te si xéewal yi la bokk. balaa ngay yëg ni du xéewal, balaa ngay yëg ni du xéewal rek nga ñàkk ko. waaw balaa ngay yëg ni xéewal la bokk laa bëgg a wax, nga ñàkk ko. kon xéewal yi ñu yàlla defal te buñ ko ñàkkee yëg ko, yàlla nee nañ koy sant si loolu, nañ koy sant. kon bokkoon na si xéewalam yi mooy mu xéewal ñu fekkee weeru koor ba woor ko ba di ko jeexal. kon ñu ngi sant sunu borom tabaraka wa taala xéewal googu. te lépp loo xam te jaamu nañ ko si, yàlla nañ ko yàlla nangul num gën a mate. rëcc-rëcc yiñ ci def yàlla nañ ñu ko jéggal. ñaan yiñ ko si ñaan suñuy xéewal yàlla nañ yàlla jotale ñaan yooyu te mu nekk lu gën si ñun. kon mbokk yi, sunu waxtaanu tey mooy iidul fitr ak ay sunnaam ak ay tegginam. mooy feetu korite, sunna yi mu làmbool ak teggin yi mu làmbool. mbokk yi, sunu boroom tabaraka wa taala si ak mbaaxam la waxee ni dama bëgg si yéen ak yombal, waaye bëgguma si yéen lu jafe. waaye tamit ngeen mottalee feet gi, ngeen mottalee jaamu yàlla gi ak feet, waaye tamit ngeen di ma tudd di yëkkati sama tur ngir ngeen man maa sant. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy doog a ñëw dafa fekkoon waa Medina ñu am ñaari bis yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk leen ñu di si fo. mu laaj leen ni leen lii lan moo ko waral. mu ni ñaari bis yi kat ay feet lañ si ñun, saa bu ñëwee dañ ci fo comme ni ñuy defee si feet rek. mu ni yàlla remplacer na leen ko ñaari bis, muy yawmul adha ak yawmul fitr, mooy bisu korite ak bisu tabaski. mu ni nag seen feet yooyu bu daan ñëw ngeen di si fo, bàyyi leen ko. am ngeen feet yoo xamante ni bu ñëwee di ngeen ko feetu, waaye di si kabbar yàlla, di si tudd yàlla, di si bàkk yàlla. moo tax feet gi li si yàlla digle mooy lan? wali tukmilul idda wali tukabbirullaha ala ma hadakum. mooy lan? ngeen di si bàkk yàlla, di si tudd yàlla. kon mu ni yàlla remplacer na leen ko ñaari bis, muy korite ak tabaski. kon loolu suñuy feet la. moo tax ñun la lislaam ñaari feet la am, muy korite ak tabaski. ñaari feet yooyu la am. loolu mooy suñuy feet. feet googu nag mbokk yi, nit ki bu jaamoo yàlla ba pare ba yàlla nangul ko, kooku moo jara feet, kooku moo war a feetu. waaw te yàlla ne inna ataynaaka al kawsar, sa korite sa tabaski, inna ataynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar. waaw fa salli li rabbika wanhar. ndax lan? da ngaa def sa jaamu yàlla ba pare. kon mbokk yi, li ñu njëkk a sunnaal mooy li ñu tuddee sadaqatul fitr, mooy muurum koor. ki woor ba koor gi jeex
kooku yàlla farataal na si moom wala ba sunnaal nañ si moom mu génne muurum koor mu nekk nag ab sarax jëm si way néew ju doole yi mu génneel ko boppam waaye tamit war koo génneel képp koo xamante ni ak dundam si yow la aju danga ko war a génneel waaw moo xam sa jànq bi nga xamante ni day liggéey si kër gi nga way dundal say doom yaa leen koy génneel même hatta sa waajur bu ñu fekkee mi sa kër nga koy dundal yaa ko koy génneel waaw mu nekk ab sarax boo xamante ni li taxoon lislaam dogal ko mooy koor gi du ñàkk ay rëcc-rëcc nit ki wax loo xamante ni lislaam wax loo wuk ko wala mu def loo xamante ni lislaam def loo wuk ko sadaxatul fitri bi moom moo koy laabal moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ni nit ki bu wooree koor gi dañ aju diggante asamaan ak suuf duy mën a yéeg li koy yéegal nag pour mu mën a dem mooy sadaxatul fitri bi ngay génnee muurum koor gi moo koy may doole mu mën a yéeg ilayhi yas'adu al-kalimu tayyib wal amalu salih yarfa'uhu sadaxatul fitri bi moo koy may doole mu mën a yéeg kon buñ bëggee sunu koor nangu sunu koor jàll yegg nañuy génne sadaxatul fitri miqdaar bi lan la mbokk yi yuqaddaru bayna kilowayn wa salaasa maanaam diggante 2 ba 3 kilo li gën a lémtu daal mooy nit ki natt ko si 2-3 kilo nga xamante ni kenn duñ la manqué na moom kay bu ëppul duñ la ni manqué na waaw nga natt ko si 3 kilo kañ lañ koy génne am na ñu ko daganal ni nit ki mën na koo génne buñ ne koor gi des na benn bis wala 2 waaw am na ñu dagal ni mën nañ koo génne foofu waaye nag buñ ne dagan na bokkut ak nag fi mu ware fan la war mooy buñ ne séntu nañ weer wi gis nañ ko kon suba dañuy wari foofu la war gi di tegoo sa kaw waaye na fële moom daa daganoon waaye nag boo séntoo ba gis ni kat suba moom kenn du woor dañuy julli boobaa moom dalaa war boobu la tegu nag saw loos boobu nga ko war a génne man nga ko génne si guddi gi man nga xëy tamit balaa ngaa julli ji génne ko ñaar yépp mën a nekk waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo bàyyee ba ñu julli ba pare nag nga doo koo génne yow amatoo zakatul fitr amatoo zakatul fitr yow sarax nga am waaw moo tax nit ki war na góorgóorlu génn ko balaa muy julli ji waaw am na tamit ñu ko nattale ni manees na koo génne si xaalis ndax li tax ñu wax loolu mooy jubluwaayu zakatul fitr bi mooy lan jubluwaay bi mooy lan ñu fexe ba kiñ koy jox way ñàkk giñ koy jox mu am lu mu doyloo si biir këram ba du génn dem di laaj loolu moo nekkoon jubluwaay bi léegi bu ñëpp génnee ceeb wala ñëpp génnee dugub jox ko mën naa am dina wutiwaat leneen lu mu ko booleel moo tax ñenn ñi ni kon mënees na koo génnee si xaalis nga xool la nga waroon a génnee jënd ceeb nga génne ko nga joxe ko loolu tamit mën na nekk waaw kon nit ki ci lan la koy génne mooy day xool lam daan dunde li ëpp sa lam daan dunde xam nga doomu aadama day dunde lépp waaw doomu aadama day dunde mburu doomu aadama day dunde ceeb
doomu aadama sax day dunde fruit waaye day xool la ëpp sa lam daan dunde ñu ni kon nit ki kat li ëpp si lu muy dunde ceeb la ndax bis bu nekk dina ko lekk ñu ni kon na ko génnee si ceeb. boo demee si ñi nga xamante ni li ëpp sa la ñuy dunde dugub la ñoom dugub lañ koy génne. nit ku nekk la ëpp sa la ngay dunde si loolu nga koy génne. boo ko génne itam jox ko way ñàkk ña ñi nga xamante ni aajo woo nañ ko ñoom nga koy jox. naka noonu tamit lislaam dafa bëgg bis boobu mbokk yi du ñu gis kenn kuy nuru ku tumuranke. du ñu gis kenn kuy nuru ku tumuranke loolu la lislaam bëgg moo tax ñu ne nañ koy génne. xam nga yonent saa sallam iid mus naa jot mu gis xale yi di fo di dàqante mu gis benn xale toog fële moom àndut ak xale yi xaw a triste lool. yonent saa sallam xool ko am si moom ak ñeewant ñëw si moom ni ko lan moo tax sa moroom yëpp sol ay solo yére mu ne ko man de sama waajur dafa faatu dafa dee dafa àndoon ak kooku ñuy wax yonent bi te xamul ne yonent bi lay waxal dafa àndoon ak yonent bi dem xeexi ba faatu fa moo tax awma ku ma jëndal ay yére yonent saa salam ni ko ndax bëggoo yonent bi nekk sa baay Aïcha nekk sa yaay Xasan ak Xuseyn nekk say frère mu ne ko kay yonent saa salam yóbbu ko këram solol ko yére yu dàq yi xale yi soloon xool ñam wa gën a neex sa kër ga mu jox ko mu lekk yëkkati si poosam jox ko bu mu àggee xale yépp di ko xool ndeysaan ñee ko lool ndax yére yu rafet yi mu sol ñu ne ko waa yow foo jële lii mu ne yonent bi mooy sama papa léegi mu ne ko Xasan ak Xuseyn ñooy samay frère Aïcha mooy sama yaay léegi xëy na ñun koy yonent bi war a nekk suñu papa sax loolu li muy jàngale foofu mooy feet waruñoo gis kenn ku tumuranke moo tax ku ko yàlla man loo ngay dem si daara yi fekk xale yi di leen jëndal ay yére yu ñu sol bis bu ñu nuroog ñëpp ku ko mën dee si jaamu yàlla. nga dem fekk ay taalibe yu jàng alxuraan nga fexe ñawal leen ay yére ñu dem julli ji comme seeni moroom dellu si waat loolu mbokk yi nañ si jaamu yàlla. nañ si jaamu yàlla bu baax su ko defee maanaam lislaam dafa bëgg bis bi ñëpp yëg ni ak feet la. ñëpp yëg ni ci feet lañ nekk moo tax du rafet nit ñi toog di julli nga gis ay nit di romb di laaj loolu du rafetal lislaam ndax li taxoo ñu ni nañ génne zakatul fitre mooy nañu joxe ba kenn du laaj buñ leen fekkoon fa ñu toog ñu dimbali leen mën naa bis boobu duñu laaj ñu ne sëriñ daara bi looy soxla tey pour togg dinañ soxla nangami ndawalkat wala nangami ginaar ñu ne am kon téel lii xale yi solu wuñu tey kon jëlal tisi yi ñu ñawal leen sëñ daara bi ànd ak ñoom yor ay basang dem julli ji comme ñëpp loolu mooy taaru lislaam naka yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon sa xale ba ñun noonu lañ ko war a defee suñuy daara noonu lañ ko war a defee suñuy daara kon mbokk yi même zakatul fitri buñ ko génnee nañ ko yóbbu sa daara ya daara yee togg nañ leen ko jox moo gën nga ki nga xamante ni boo ko joxee si mbedd mi boo ko joxee 8 heures 13 heures nga fekkaat ko si mbedd mi loolu taxul woon lislaam wax nañ ko joxe lislaam dafa bëgg buñ leen ko joxee mu doy leen ak dund kon yooyu mbokk yi nañ si bàyyi xel bu baax a baax loolu mooy zakat dafay laabal
dafay laabal koor gi. xam nga ñun dañoo organiser wul rek jullit ñi. Mohamed Khadafi mus na dajale waa dëkkam ni leen zakatul fitri bi naka ñëpp génne xaalis wut ay commission ni képp ku koy génne na nga dem jóbbu ko ci barabu sàngam. gis ngeen at boobu bañ dajalee lépp ay milliards la ay milliards nga xamante ni ñoom dimbali leen ci ñi néew doole ba mujj gi dañ koo génne dëkk bi dem ci di dimbalaate. ñun lu tax mënuñoo def loolu zakatul fitri buñ ko génne woon xaalis jullit ñëpp génne ko ñaata millions yu jullit ñoo nekk Sénégal loolu ñaata milliards la. loolu yalwaan gii ñuy xeex mën na ko fee jële yalwaan gii nga xamante ni mën nañoo fexe ba ñëpp toog di jàng bu boobaa ñu di leen dundal te duñ fay lépp mën na ko. waaye ñun maasaf jullit ñi daal dañoo dese organiser lu bari mais yàlla nañ fa toll. kon loolu mooy zakatul fitri mbokk yi. ñaareel bi mooy booy dem julli ji bëgg nañ buñ nee weer yi feeñ na rek ci guddi gi bëgg nañ nga commencé di kàbbar nag parce que yàllaa ne woon feet gi nag bu leen xool seen kii rek bàyyi ma. mooy wala tukmilul idda wala tukabbirullaha dee leen kàbbar di tudd yàlla mooy lan allahu akbar laa ilaha illa allah wallahu akbar allahu akbar walillahi alhamdu. buñ ne weeri feeñ na ba sa ñetteelu bis ba sa tusbaar ga foofu lay yem. waaw foofu lay yem saa boo jullee wala saa boo amee jot del tudd yàlla allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar wallahu akbar walillahi alhamdu leel tudd yàlla. waaw kon bisu topp tamit mbokk yi mooy bu koor gi jeexee yooni saa xam ne ne képp koo xamante ni toftal na si juróom benni fan 6 jours nga toftale ko nee na mel nga ni ku woor at bi yépp. kon loolu mbokk yi ñu bàyyi si xel bu baax. nit ki nag mën na di ko dagg-daggee waaye li gën rek mooy bu jugee si kori ji bisu korite moom kenn du si woor bis bi topp rek nga commencé man nga koo woor te doo ko yëg waaye boo ko dagg-daggee mën nga dem ba weer wi jeex ba shawal bi jeex yow mu raw la waaye boo ko tegalee rek moom da nga siy gaaw a génn. loolu tamit ñu bàyyi si xel mbokk yi. na ko noonu tamit génn dem sa jullikaay ba. yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bisu fitra ak tabaski ak korite da daan génne ñëpp même jigéen ñi da leen daan génne même ñi si julli warul nga xam ne dañoo am ngànt moo xam dañoo gis seen règle ak yëpp da leen di génne bu ñu demee ñi julli warul mu teg leen à côté ñu toog ngir mën a diglu lañ fay wax. kon lañ fay wax war naa am solo war nañu fexe nag ba lañ fay wax mu nekk lu am solo ndax julli gi it moo war a nekk discours de l'année ndax at ba at lañ fay nekk. naka noonu tamit booy dem nga sangu taarlu parfum wu loolu bëgg nañ ko. boo amee yére yu bees nga sol ko boo ko amul nga fóot lu paase ba ñëpp xam ni wala ba ñëpp njort na li nga sol lu bees la. naka noonu tamit balaa ngaa génn nga lekk tàndarma loolu luñ sopp la ngir lan nga wan sa bopp ni tey kat du bisu woor tey bisu dog la loolu dañ ko bëgg nga dog tàndarma boo xëyee rek moom sa gémmiñ na si dara dugg waaye liñ si taamu mooy tàndarma. boo demee sa jullikaay ba nag ñëw dangay gis koo xam ne day ñëw toog ñëw rek julli ñaar raaka yi ngay julli pour lan la ñaar raaka nga war a julli te yaa mbooloo mee ko war a ànd te foofu du jàkka
bu doon jàkka la ñuy jullee iid boo ñëwee mën nga julli tahiyatul masjid mooy ñaar raak yi ngay nuyoo jàkk mais ginnaaw si ab bayaal lañ koy defee foofu du jàkka amul ñaar raak yooyu da ngay ñëw rek nga toog xaar julli ci buñ la rawee nag bu fekkente ne dañoo julli ba pare ñu raw la boo ñëwee da ngay dabe rek comme julli farata na ko noonu tamit sopp nañ tamit ñu déglu xutba ba waaw ñu déglu ko kon mbokk yi yàlla nañu yàlla nangul suñu koor yàlla nañu yàlla jéggal suñuy bàkkaar ñi waru tey ak ñi wari suba ñëpp yàlla na yàlla nangul ñëpp def naa Sénégal loolu nekkatu fi débat ñëpp miin nañ ko léegi loolu moom bu njëkk nga daan dégg ñi ñoo koor gi fee la feeñ nangam ak naam ñëpp miin nañ ko léegi wuute googu ñëpp miin nañ ko waaw dangay gis sax ku wori ni xaaral ma damay bàyyi ba suba ma julli waaw loolu miin nañ ko Sénégal kon daal ñi woru tey ak ñi wori suba ñëpp yàlla na yàlla nangul leen waaw yàlla na yàlla nangul ñëpp defe naa koor gi moom ñëpp am 30 léegi ñi wori tey dinañ am 30 ñi wori suba tamit dinañ am 30 kon yàlla na yàlla nangul ñëpp yàlla na yàlla may ñu fekk ko ay déwéni déwén yàlla na yàlla may ñu fekk ko ay déwéni déwén kenn bañ a manqué koor gi tamit buy ñëw yàlla may ñu kattan buñ ko woore te buñ koy woor yàlla nañ ko yàlla nangul mboolem ñaan yu ñu ñaan ci weeru koor bi sunu borom dégg na ko innahu xaribu mujibu daawaat moom moo ni ku jige laa dee leen ma ñaan nañ ko suñuy soxla ci weeru koor bi yàlla nañ ko nangul ci ak matam sa nam gën a mate yàlla musiba yàlla na ci yàlla musa Sénégal rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله